mbokki internaute sen anostv ñu ngi leen di nuyu di leen dalal tay ñu ngi fi nga xamne moy wakam centre de santé anen bay derne ville centre de santé nak anen bay derne ville buñ ko waxé rek tay dañuy dalal ki nga xamne mom moy docteur Omar Diop nek médecin fi tay ñu wara waxtane ci li nga xamne mom moy situation covid 19 fi nga xamne mom moy sénégal docteur Omar Diop ma ngi lay nuyu ma ngi lay fay sidia tay ñu dalal la suñu émission tay mën na ko wax santé plus nak nek émission bu nga xamné day daw fi nga xamné moy sen annonce TV ñu bëggone xam rek tay nan nga gissé li nga xamné moy situation covid 19 fi nga xamné moy sénégal d'abord sidia ma ngi leen di remercier yeen sen annonce TV di leen gërëm bu baax ci opportunité bi ngeen ma may pour tok fi di mëna disenté population c'est vrai wax nga ko mbass mi dal ñun ñëpp ñoko gissando yaakaar naa ne amatul lam lamé que ne ñu ngi ci 3ème vague nekkoon nañ fi ci première vague le 2 mars ci la amone boobok léegi ça fait 16 mois ñu ngi lutter contre cette pandémie de covid première vague jàll na fi ñi ñi xamuñu woon coronavirus ba nga xam ne fépp fuñ tudd ne kër gi wala koñ bi am na coronavirus kenn dootu fa jaar donc stigmatisation amoon nit ñi àndandoo mankoondoo xeexandoo coronavirus ba mu wàññeeku fi deuxième vague ñëw nit ñi relâché wu deuxième vague ñëw exi kaa yi commencé yokku ñu mankoo xeexandoo ko ba ñuy dégg ay ñaari kaa ñetti kaa par bés fan yi ngeen dégg kaa yi gën a takarnaase waat ba am na jour yi passé yaa ngi dégg plus de 1000 cas par jour mu nekk lu doy waar mu nekk loo xamante ne vraiment buñ ci jógul waxuma la 1000 cas waaye dinañ dégg musiba donc na si nit ñi gën a góorgóorlu xam ne 3ème vague bi dugg nañ si nañu def tous les moyens à la disposition des gens nit ñi mën ko appliquer xeex fi mbas mi mën fi wàññeeku bu fi jógewul ba tey mbokk yi téléspectateur yu seen annonce TV yéen ngi tey seen émission santé plus tey ñu dalal ki nga xam ne moom mooy docteur Omar Diop nekk médecin fi nga xam ne mooy centre de santé anen bay derne ville bu wakam docteur Diop ñu gis benn phénomène jamono ji bi nga xam ne ñëpp dañ ko tuddee grippe mais du grippe ñu bëri ñu ngi naan paludisme du paludisme parce que tey gis nañ ne képp kuñ fi testé day positif si li nga xam ne mooy covid 19 ñu bëggoon xam vraiment est ce que loolu grippe la wala ah Sidia bon du question kuñ képp kuñ fi testé ça da ngay positif c'est vrai que test yi ñuy def yëpp la majeure partie dañuy positif test ñu testé la nga négatif ça n' exclut pas forcément un covid mañ la testé nga négatif bu dee TDR yi la mais si tu as signe yoo xamante ne c'est fortement évocateur d'un covid dañu naan nga dem defi PCR boo defee PCR bi nag là ça va vraiment nous statuer par rapport à au diagnostic nga posé lu am solo aussi maanaam grippe période bi dégg ngeen ñu communiquer si du période grippe loolu moom nañ ko wax ñëpp dégg ko c'est pas la période pour la grippe grippe en général dafa nekk période yoo xamante ne allergène yi day circuler dans l'air te yooyu lu si ëpp ci période seddaay lañ koy gis mais pas période bi période bi li ñu gënoon a miin mooy ay palu waaw mais nit dina ñëw ne dama siboru tamit te fekk du siboru fekk covid la fiñ toll nii nañ jàpp ne grippe amul bien vrai mën nga am ay malade yoo xam ne ay benn ñaar yoo xamante ne mën na renvoyé à ça mais liñ si gën a miin période bi mooy ñii ñëw naan grippe la ñaam te fekk covid la liñ si dégg ñoo xamante ne waxuma la sa grippe mais dañ naan coono tabaski bi la coono tabaski bi moo may jàpp dama demoon ba tel endroit fala tabaski bi ma ñibbisee coono bee ma jàpp patati patata mooy njaayeen yeeg jóobeen yeeg ngomeen yeeg ñoom ñëpp si biir ni ma d' accord mais pas jóobeen ñoom nañu jàpp ne du coono loo yëg sa yaram daal fiñ toll nii ak 3ème vague bi man li may conseillé mooy nga dem op kër docteur ñu seet sa yaram ñoom dinañ la wax lan nga am avec exactitude
jerejeuf docteur Oumar Diop ami internet sen annonce tv yene ngi batay sen émission santé plus dalal ki nga xamné mom moy docteur Oumar Diop nek médecin fi nga xamné moy centre de santé Anène Mbaye Derneville de Wakam centre de santé nak Anène Mbaye Derneville nek une centre de santé de référence nek fi nga xamné ci gox bi nga xamné mom moy Wakam qui nga xamné nak mom moy le président du conseil de direction nek le monsieur le maire de la commune de Wakam di monsieur Samba Bathily Diallo et aussi tamit le secrétaire exécutif du CDS nek monsieur Pape Biram Diouf docteur Oumar Diop ñu gis benen tendance moy manam jamono ji jeune yi ñoo gëna fièvre parce que buñu waxé covid mak yi lañ doon gëna ragal parce que ñom ñoy les personnes à risque mais après buñu sétlo né buñ défé vaccin yi dañ né plus de 60 ans ñu vacciné wu après gis nañ né ba troisième vague bi ni ñëwé pratiquement jeune yi la gëna laal lan mo def différence bobu xam nga vaccin mom yag nañ ci communiquer bien vrai au début ni il ne croyait pas trop à ces vaccins là ouais on s'est rendu compte de l'importance des vaccins vaccin mesure barrière la comme yéne lan moy principe vaccination dafa melni nga nek ci ben société membre société bi ñu né len yeen yeena war am droit nek ci société bi kenen ku fi dugg personne étrangère wala ñu né telle personne bu fi duggé dakh len ko mu guen parce que personne étrangère mais ñi nek ci bir service bi buñ len wonul kan moy nit ki nga xamantene personne étrangère la duñ ko xamé donc dañuy jël photo nit ki dougal ko service bi afficher ko fep won ko ñep ñu xamé ko bu duggé rek ñu xamné ki personne étrangère la ñu xex ko mu guen loloy vaccin vaccin dañuy jël ben doomu jangoro bi da di koy ray ba nga xamné du amati doole buñ la ko inoculer sa soldat yi nga xamné ñolay aar nek ci sa yaram dañ koy dem récupérer jël ko buñ ko jëlé won ko soldat yépp ñëpp xamé ko ñëpp xamé ko de sorte que bëss bo dajé ak fébar bi rek day fekk ñom paré nañ ba paré armé wu nañ ba paré dañuy teup rek xex ko du la indil ben jafé jafé loloy principe vaccination légui nga sétlu né bu ñëk ba dañ doon déterminer des cibles prioritaires manam sujet âgé manam ñi nga xamantene non seulement ay sujet âgé lañ mais dañ and ak comorbidité manam am ay fièvre yu bari wala sa nek lo sujet âgé mais bari ay fièvre wala ñi am ay pathologie respiratoire ay fièvre deun wala ku mësa def AVC wala ñi am problème jangoro yi roño ñoo ñëpp c'était des périodes personnes à risque ñu daldi cibler ñoñu vacciner len légui ak troisième vague bi bu mu ñëwé ngeen sétlu né jeunes de plus en plus ils tombent malades. Jeunes de plus en plus, il y en a qui décèdent dans les hôpitaux à cause de cette pandémie de Covid. L'explication elle est toute simple. Jeunes, nous si eux aussi ils n'ont pas été vaccinés. Comment nous faire barbi? Voilà c'est une erreur. Je tout le rencontrer faire barbi. Bon, nous avons développé na ay aux soldats, yo ham de mener faire barbi. Sujet âgé, yo sujet à risque, yo nous avons ne vacciné. Bon, quoi ça? Fin tolloni. Nous nous gênons mener. Muccu ci fièvre bi parce que jeune yi ñom ñu ci ëpp ci ñom cible nekku ñu won ay cible prioritaire té jeune yi ñu ëpp ci ñom té loolu moy sa principal cause bi moy gëmu ñu won fièvre bi dañuy dox nu mu leen nexé duñu tak masque fu ne ñu dugg fa man centre de traitement bima nekkon centre bima nekkon autant pour moi ñu hospitaliser fa ay mak ñu ci ëpp ci ñom bo leen laajé dañ nan pourtant man gennuma demuma fenn té pourtant amna covid mais lan moy wone lolou ça veut dire que les jeunes c'est eux qui sortent qui vont travailler qui sont actifs sans précaution sans mesure barrière ñoo ñu dougar ci keur yi wal sen wayjuri té variant fu mu amé xam nga légui dañ ñuy wax ci ay variant variant fu mu amé bu changer forme amana symptôme aussi dina changer parce que bo xolé premier souche bu coronavirus symptôme yi mu doon def variant bu amé mën na changer ay symptômes variant bu amé mën na changer cible bu lié muy attaquer personne âgée wala yenen ki mu mëna fagagal en même temps ay jeunes donc lolu variant yi ñoko indi notamment yeen ngi dégg fani ñu nane ay variant delta mu ci ñi def attention jerejeuf docteur Oumar Diop batay yeen ngi seen émission santé plus dalal ki nga xamne rek mom moy docteur Oumar Diop nek médecin fi nga xamne moy centre de santé Anène Mbaye Derneville bi nga xamne mu ngi nek fi nga xamne moy commune bu Wakam docteur Oumar Diop ñu ñew ci fiabilité vaccin yi dama bëggone xam nak vaccin covid 19 nak fiable na
à 100%. Est-ce que tay nit bu vacciné wo rek meuna wax né que né légui ça va dotu am li nga xamné mom moy covid 19 wala est-ce que nit ki bu vacciné wo meuna am batay covid wala walako ay nit? Effectivement, tout à fait, vaccination téré wul meuna am covid. Vaccination solo bi moy yow bo démé ñu vacciné la au moins dina la protéger contre forme sévère. Mën nga am covid, mën nga vacciné wu nit wala la covid, covid dugg sa yaram waye bu duggé sa yaram comme jotone nga vacciné wu sank néna la vaccin bi day tax sa yaram défar ay soldats yo xamné fièvre bi fum la duggé ñom ñu xex fièvre bi ba nga wër. Donc nga déggé si né vacciné wu téré wul mëna am jangoro bi, mën nga ko am waye boko amé xeyna dula teural xeyna dula yobbu bañ lay défal ay oxygène wala yobbu la ay réa dila jëm réanimer. Lolu moy ñariñu vaccination té vacciné wu téré wul da nga wara respecter mesures barrières. Ma jox la ben exemple bo xamné temps yi dégg na ko ci docteur Mansour mom suñu magay nuyu au passage vraiment muy def ligéy bu reuy même si nekul Sénégal mu joxé ben exemple bu am solo manam yow mi nga xamné vacciné wu nga dem ci ben camp militaire par exemple ñuy guerre entre deux ennemis ñuy guerre bi ñu né la bo solé gilet par balle di nga muccu ci balle balle bu la dalé tamit du lu dug ñu né balle bu la dalé du lu dug nga sol ce gilet effectivement ça te protège contre les balles waye yow so démé fa nga xamné fa la xex mi tangé fa la balle di dajé ñu né damay taxaw fofu parce que sol na gilet par balle mais buñ la doré balle perdu ci bop ya ko yobé sa bop effectivement. Raison de plus, vacciné ou téré wul, da ma wara respecter mesures barrières. Parce que vacciné wuna, waaw, baxna. Waye téré wul mo meuna am covid. Surtout. Fum lay dimbalé rek moy du la teurel, du tax nga duggu, bay dem réanimation wala ngay def des formes sévères. Jerejeuf docteur Oumar Diop, suñu waxtu mu ngi dab, ñu bëggon xam rek aussi lan mo waral covid 19 am yenn changement yu gaaw yi. Dama bëgg xam selon milieu bi la wala solo virus bi mo bindé non ba virus mom xam nga yow doomu adama sax fo dem ñu war la fagaagal di nga sak ay pexé pour ñu bañ la note virus non la même virus bu duggé sa yaram ñu gis ni ñi dañ mëna ra fexel moy soldat yi nek sa yaram war ko xex momit day ut ay pexé changer forme melni ku am leneen ba nga xamné soldat yi duñ ko xamé té loolu la ñowé variant day changer out ay pexem ba nga xamné yow say soldat yi nek sa yaram dootuñu ko xamé nga xamné nak des fois bu changer nak day and ak virulence bu upp day gëna virulent gëna mëna indi ay cas variant delta bi doyna war nu muy walé té dégg ngeen sa France tan ñu naan gis nañ fu ben delta plus lool scientifique yépp dégg nañ tan ñu gis nañ fa delta plus delta plus bobu nenañ c'est 20 fois plus virulent que delta bi ñu xam ni nga xamné tan mu ñuy bëgg rek di def ay 1000 cas et quelques. Donc lolu c'est des paramètres yo xamantene nit ñi war nañ ci bayyi xel docteur Diop lan ngay wax ñi nga xamné ñoy suivre suñu chaîne bi ak population sénégalaise bi apa moy message yi nga xamné dañ koy jallal ci réseaux sociaux yi ñi di wax ci nan vaccin yi baaxul dafa composer la yeen en tant que yeen ñi nga xamné yeen ay borom xam xam yi lan ngeen di wax message yi nga xamné gaay yi ñu koy jallal ci TikTok yek yu kenn xamul di influencer nit ñi bu am ñoo xamné sax dañuy ragal ñew vacciné wu dañuy déllu rek ci cadre bi suñu borom fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun loolu la yalla wax dem len si ñi xam ñu xamal len man pour man bok quelque chose de banal da ngay yor sa portable ñu envoyer la ben information doko saytu doko xol nga partager mais bu fekke fen lañ la envoyer nga partager yow namay internet yi baat ci cadre mais yow wax nga lu dul deug information boko joté da ngay saytu d'abord xol lan moy source bi fan la jogé source dafa am solo ñun médecin yi amuñu problème bok toujours dañuy respecter principe biñu wax evidence based medicine manam la medicine basée sur des preuves lepp lu nit ki tepp avancer dafa wara tek ci ay preuves waye ben docteur Diop rek joge fele def vidéo dougal ci internet nan nit ñi bu len vacciné wu ku vacciné wu d'ici 2 ans da ngay dé ak yu démé non vraiment nit ñi lolu warna tay xelu ñun man pour man information bokoy véhiculer wala buñ la ko transmettre bala nga koy partager wala véhiculer ko xolal kan moy wax
D'abord, est-ce que c'est quelqu'un qui est internationalement connu? Est-ce que pour ñi nangu xam xamam la? Fan la jangé ban université la génné? Est-ce que jot na def ay publications yo xamantene sur le plan international ñi dañ koy lire diko déglu? Lolou dafa am solo mais pas ku teup rek jël vidéo mu tok ci négam défar ben vidéo duggal ci internet ñi ñi lire gëm tit lolou vraiment man pour man bok soxlawul ñu ci communiquer par rapport ak ñi ñi ñak manu waaw jërëjëf docteur Omar Diop batay yeen nga sétane sen émission santé plus dalal ki nga xamné mom moy docteur Omar Diop nek médecin fi nga xamné moy centre de santé Annette Mbaye Derneville bu Wakam di wax internet sen annonce TV way leen di abonner suñu chaîne YouTube Instagram LinkedIn Twitter bu mu ci mënti don ba suñu compte TikTok bayi len fi seeni message ak lepp lo len bëgg laaj docteur Omar Diop rek bo len ko yoni dinañ ko poser wat ci yeneeni émission mu ñëwaat ci docteur Omar Diop fi may tejé sama émission rek moy manam tay ñu ñëw ci li nga xamné moy les centres de traitement li ci melni centre de santé Annette Mbaye Derneville du centre de traitement gamé nit ñi ñu fi ñëw di consulter wu yeen tabé ngeen di len di ngeen len di xol mu nek tamit centre bu nga xamné dafa nek ci manam émergence mu ngi mag nek centre bu nga xamné nekutul centre mëna né sax nekutul centre de santé bu ndaw mais mu ngi jël format hôpital tay nit ñi di fi ñëw di saytu sen yaram tay lan ngay wax population ci li nga xamné mom moy situation bi fi am actuellement muy covid-19 bi nit ñi ñu ngi dé nit ñi ñu ngi dugg ay cas grave place amuto ci hôpital té nit ñi gëmuñu loolu loolu la bëggoon comme message lan ngay jallalé population bi ci loolu ñu gëna farlu rek ñu gëna farlu mesure barrière ça coûte pas cher jënd masque yomb na tak masque correctement yomb na raxasu yomb na moy tout di dancelo di dem xew yo xamantene amul farata yomb na ñu ci ñi gor gorlu parce que ñun sonn nañ chaque jour nga gis ben médecin wala kuy liggéey ben agent de santé dougal vidéo di len won situation hôpital yi actuellement surtout Dakar centre de traitement yépp fess na ñun dañuy am malade yo xamantene di nga tok 3 jours 4 jours di len wutal place do ko am luy mujj dañuy décédé té lolou médecin bi mënu ci dara dara gënul metti pour un médecin nga tim sa malade mu am yaakar ci yow né ki buma démé ci mom xeyna dana fa jëlé tan gënaaw bëgg bëgg suñu borom dina fa jëlé tan nga dem ci mom médecin bi gis né li mo la wara fajj té amul jumtukaay pour fajj la lolou amul lu ko gëna metti dañuy tim ay malade yo xamné da ngay xamné tel garab nga leen wara défal da ngay xamné oxygène lañ soxla manam parfois yow bo gisul oxygène amo loko jox amo garab boko jox amul oxygène pour mën ko dimbali mu mëna noy normalement mais koku day décédé médecin bi mënu ci dara té lolou dafa metti ci xol sonu nañ ci sonu mëna yam dañuy xey 8h wacc 16h lolou lañ mi non wala bo waré garde nga enchaîner dem liggéey 8h fanan hôpital bo 8h lendemain bi sa collègue ñew aw la liggéey bi continue lolu lañ mi non mais fiñ tollu ni di nga xey 8h bala ngay dugg sa kër 22h wala minuit dina passé metti na torop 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 parce que li ngay nek hôpital ya nga jot ay cas grave yo xamantene ya nga wut fo leen duggal do ko am sami tamit vraiment ñu ngi def liggéey bu doy war actuellement mais tamit nañ dimbali wa sami nañ dimbali centre de traitement yi nañ dimbali képp kuy faj mu baña nek ci posture bobu da ngay am yene dimbali len pour ñu dund waye jumtukaay mo fi nekul waye place mo amatul té lool yépp jeune yi buñ gor gor lo touti rek population bi yépp compris jeune sujet âgé ñepp mu mënti doon suñu gor gor lo touti respecter mesure barrière pandémie bi bu wañékuul dina fi jogé sonu nañ torop gis ngeen waxuma la sax centre de traitement yi waye clinique yi sa légui dafa fess clinique bo démé tay actuellement ni à Dakar clinique bo dem pour prise en charge covid mu nécessité oxygène bo versé wul caution à peu près ay 2 millions de francs CFA sa malade du fudu metti na pour des familles bo xamné mënuñu assurer sa sen 3 repas par jour yi fa lañuy jëlé xaaliss bu tollu non dañuy tok di xol sen papa wala sen yaay muy décédé sen kanam té lolu vraiment kenn ñaanul mu dal la kenn ñaanul mu dal donc nañu gëna farlu ñu gëna gor gor mesure barrière c'est tellement simple man je me dis que ça
waruñu won xaar coronavirus dugg ci dëkk bi pour ñu mëna def lu les mesures barrières parce que mesures barrières du len luddul les règles d'hygiène élémentaires duguna fenn duguna ci toilette yi genn la le minimum raxasal say loxo bala ngay lek liggey na dugg fi ci mécanicien yi kërëb kërëb parena bala may la lek na raxas samay loxo ma ngi sekkut na moytu di sekkur ci kaw nit ñi dem na jak di julli dama soj buñ selmale dama soj waruma jox kenn loxo parce que dama soj meun na ki mais lolu c'est des règles d'hygiène élémentaires yo xamanteni waxuma la sa coronavirus mais non lañ waron di dundé non la nit ñi wara bayyi xel respecter mesures barrières yi xamné hôpitaux yi instant bi sonu nañ ka yi bari na man semaine bi passé ñima fi testé ñep bo togué ba journée bi jeex bo xolé ce registre bi nga xamanteni si ngay testé nit ñi ay ñaari nit ngay gis né amuñu coronavirus wala ñetti nit gis dess ñi ñop dañuy positif parce que affaire bi mu ngi tass mu ngi law nañ ñu dimbali ngir yalla wa rasuli respecter mesures barrières yi en tout cas mesures barrières yi vaccination si la bok y compris nañu dem ñu vacciner wu té ñaan autorité yi itam ñu gëna farlu ci vaccination yi indi ñu dose yi tass ko ci dëkk bi yëpp ku nekk mën ci jot ku nekk bala nga ci jot do son lool parce que lool choono biñ ci daj des fois moy décourager malade moy décourager autant pour moi population nañ ko yombal faut tourner sa xëtt sa am fa ben dose vaccin nañ ko défé non nañ ñu dimbali centre de traitement yi ñu yokku ko bo démé Chine dinañ la tabaxal ben centre de traitement en l'espace d'une journée mi défaral la bo xamné avec des capacités de 500 et quelques lits lolu c'est bien possible dugg ci caserne yi def fa ay tente yok nombre de lits duggal fa maladie def fa oxygène gouvernement bi état bi war nako mëna def bien sûr bien sûr nañ fiñ tollu ni dañ santé dafa doon priorité nañu dolel yok centre de traitement yok li yok surtout li de réanimation effectivement parce que ñi di décédé ñep ñu ci ëpp dañu wara dem ñu ci ëpp dañu wara dem réa té réa du leen mëna jël té budul dara sa waxuma la covid dé mais ñi nga xamné sa amuñu covid am seen ben problème cardiaque mo leen yobu réa buñu démé dañ nan réa bi fess na parce que covid lañu patient covid yi ñoko fessal légui ki nga xamantene mom dafa amé cardiaque am buñ ko jëlul réa day décédé kërëm bu décédé kërëm du covid ko ray mais ben fébaram moko ray parce que covid jël na place fu mu waron dem yépp ñu consulter ko mo ko don jox une bonne prise en charge loolu na ci ñi ñi bay xel xex bi fuñ tollu ni coronavirus day créer ay dégâts collatéraux yi moy yenen malade yi nga xamné dañ leen waron yobbu hôpital fac leen dimbali leen ci seen jangoro lo xamne bokku la coronavirus malheureusement hôpital yi dafa fess dañu obligé tok à domicile wala ñu ragal sa dem hôpital ligé coronavirus tok seen kër décédé ni ci ñi bayyi xel té ñu sam suñuy wayjur sam suñuy mam suñuy yaay ñom dañu xawa fragile ñun jeune yi nañu responsable bu ñuy dugg ci transport en commun ñi respecter mesures barrières té ñuy jël nombre bañ surcharge bañ dancholo yi sun yaay wax deug yalla xew yi dem di dajé nañ ko mettre en standby pour le moment ba fever bi xawa stable sa ñu déllu wat ak ay mesure barrière man dal message bobu la am lumay porter pour jeune yi nañ ci bayyi xel xamné fever bi buñ ko xexul légui dinañu upp doole dinañu upp loxo té bu boba nous tous on va payer les pots cassés jerejeuf docteur Diop ci limu wax nous tous nous allons payer les pots cassés si lay ñëwé ci message fort bobu mo xamné jox nako li nga xamné moy population sénégalaise bi di wax rek que ñun ñëpp ku nekk sa magu bop nga te ya mëna sam ki nga xamné moy mak yi nekk sa kër ñun jeune yi ñun ñoy gëna dem wuti ñun ñoy dem duggu ci école yi ñun ñoy dem ci bërebu liggéey kay yi ñun ñoy dem duggu jël auto yi mak yi ci kër yi lañuy tok ñun ñoo wara jël suñuy responsabilité tak suñuy masque correctement utiliser li nga xamné mom moy gel alcoolique yi xam nga ba paré am ful ci li nga xamné mom lañuy def moy manam xamné ni fièvre bi dafi né nit ñangi dé chaque jour place amatu ci hôpital yi kon ñun ñoo wara ñu jël suñu propre responsabilité état sénégal tamit aussi jappalé li nga xamné moy keur docteur jappalé ci nan dugg ci caserne yi
occuper espace yi nga xamné instant bi ken mënuko ken utiliser wuko dresser fa ay tente yobou fa oxygène yobou fa ay lal ñu mëna déployer tamit aussi quelques malades yi nga xamné ñu ngi ci hôpital pour ñeneen yi nga xamné am nañ sax yeneen fièvre yi nga xamné du covid ñu mëna profiter tamit ci li nga xamné mom moy soins hôpital yi ndax tamit c'est à noter gis nañ ñu bari dañuy fièvre mais duñu am occasion dem hôpital bu ñu ñëwé dañ nan len carrément hôpital instant dafa fess mënu ñu jël ben malade donc ñi nga xamné dañu am fièvre yoy nan lañuy def c'est ben question bo xamné war nañ ko poser wu et tamit état sénégal tamit war na ci def ay djégo war na ci jappalé tamit aussi médecins yi pour ñu mëna tamit secourir ñi nga xamné moy met malade yi nga xamné ce sont pas des covid mais ce sont des malades yi nga xamné dañ am ay maladie yo nga xamné comme niko docteur di waxé ay maladie cardiaque ak yenen ak yenen donc ñuy am contenté vraiment dalalon ki nga xamné mom moy docteur Omar Diop docteur ce dernier mot asidia ma ngi leen di gërëm bu baax di leen remercier yeen wa sen annonce di len jaajeufal ci liguey bu rafet bi ngeen di def vraiment mënon ngeen def comme seeni morom dem fekki période biñ tollu ni dem gis ño xamantene waxuñu sa ci santé ci ay fecc la ci ay sabar wala yu démé non mais da ngeen préférer ñew sur le plan sanitaire insister surtout di communiquer sur le plan sanitaire té lolu non seulement ndariñ la ci ñun ñi nga xamné ñoy fecc mais ñariñ la ci askan bi loolu ñu ngi leen ci remercier bu baaxa baax di ñaaxaat nit ñi nañ ñu gëna dolel ñun personnel soignant yi nañ ñu gëna dolel yok équipement yi ñaan nit ñi ñu gëna farlu ci mesure barrière té ñu dem vacciner wu sonu nañ trop boy ñibi sa kër sa ya ngay xalaat sa njabot ba nga fay fekk parce que ragal nga dem fa wall fa kenn nañ ñu dimbali metti na trop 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 Sénégal dëkk teranga la teranga lañu xamoon liguey ba ngon jot nga genn dem fexal soxol hein ñi wara julli ji tok xadara wasifa hein dem ay gam ñi wara dem mess dem sen mess loolu lañu xamone waye jangoro ji jot na ken mënatul sa def sport normal sport yi deg ngeen temps yi passé gouverneur Dakar sama may arrêté na ken mënatul fi def yenn activité nañ ci bayyi xel buñ bëggé loolu yëpp ñëwaat déllu ci ku nekk déllu waat ci bonheur bi nga nekkon nañ ci bayyi xel ñu andando mankondo di dorando di xatchlo xex febar bi bu fi wagneeku wol dana fi joge inshallah jeuna jeuf ci cadre yu rafet yoy non lañuy teje suñu émission liñ ko waxé won ci ndjel ben ñu ngi wakam centre de santé Anène Mbaye Derneville mu nek centre de santé nak de référence nek centre de santé bu nga xamné mu ngi nek ci li nga xamné moy yoonu mag yalla yalla def mu nek hôpital bu mag waye di remercier ki nga xamne rek moy le président du conseil de direction nek monsieur le maire de la commune de Wakam monsieur Samba Bathié di Diallo et le secrétaire exécutif CDS bi fi nek di monsieur Pape Biram Diouf ak staffam bi yep aussi tamit di remercier ki nga xamne tay mo doon suñu invité di docteur Omar Diop ñu dalalon ko fi ci centre de santé Anène Mbaye Derneville di wax centre de santé Anène Mbaye Derneville amna spécialité yi fi am yok amna urologue amna dermatologue amna yu ci bari yi nga xamni dang kay dem wuti ci hôpital yi makki amna ci centre de santé Anène Mbaye Derneville amna deux blocs opératoires donc lepp lu nga xamni nit ñi ñu ko doon soxla di dem ay fan dantek te wang bi di metti déployer wul nga ñew fi nga xamni moy Wakam cité Comico centre de santé Anène Mbaye Derneville fofu la nek bu ko défé lepp luy consultation médecine 24/24 la bo leen fi ñew di ngeen fi fekk ay médecin lepp lu nga xamni bëgg ngeen ko fi rek di ngeen ko fi fekk laboratoire baa ngi fi pour analyse yi ngeen bëgg def yëpp mën ngeen ko fi def donc ñuy am contenté vraiment daloon ki nga xamne moy docteur Omar Diop de docteur Diop jërëjëf merci Sidia jërëjëf man maa leen di remercier jërëjëf docteur Omar Diop kon di leen wax jox dig daje ba benen si benen émission Santé Plus amba corona nañu xeer corona leneen waroon na unir aduna te du doon corona amba corona nañu xeer corona leneen waroon na unir aduna te du doon corona amba corona nañu xeer corona.